mais yow kon dafa mel ni ñoom ñëpp nga mere ndax Thierno Bocoum ma ngi fa woon waaye aussi ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall ma ngi fa woon Thierno Bocoum tamit ku ko xam-xam ko ci opposition bu farouche te gis na publication yi nga xam ne def na ko di naqarlu jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko Bougane di demander à ce que ñu libéré ko ainsi que Assane Diouf gis nga aussi sortie bi mu ci def nee na 24 heures la may Diomaye pour mu libérer Bougane alors lan ngay wax ci loolu. Assane Diouf duma ko tontu vraiment man ku ma deful nawle duma ku ma deful na référence deful ma la naw duma la tontu vraiment foofu boobu moom dama koy teg côté. man bëgguma sax di wax ay waxam mais dama ne la Thierno Bocoum la sant. maanaam Bocoum mooy ab lan la. Haalpulaar pire. Haalpulaar la. Bocoum laajal ku la neex Bocoum Haalpulaar la man damay laaj Thierno Bocoum far mooy origine am ci Pulaar ci Fuuta aussi may laaj Thierno Bocoum na ma wax kañ la mës a dem Fuuta ak fan la xam Thierno Bocoum xam nga sénégalais duñ ko bàqantale ma wax ko xëy na xam na ko sax mbaa mu dégg ko nañ ko politicien Facebook nga c'est Facebook moom politique am yëpp Facebook la yem. démb de wàcc na Bakel Thierno Bocoum na ma kuy fuy basam wan ma ñaari nit ñu ànd ak Thierno wan ma ñaari nit ñu topp Thierno boo leen ko xamee wax ma muy Thiès gee muy tiitaroo mbaa muy fii Thierno depuis kañ mu ngi fi. ñi mu topp ñi ñëpp balaa ñuy xalaat nekk ci politique Thierno ngi fi. Thierno puusul paasul randul baaru faylul fi mu taxaw rek mu téye fi ni boppam ni acier. boo gisee Thierno Bocoum bu waxee di dodo ba doo xam lu muy di Thierno ci kaw la nekkoon wàccee boppam ba niveau 0 kon kooku du référence kon kooku bu fekkee sunu naqar bii xam nga yab nit ñi weesuwul non vraiment nag ñi yab nañ ñu lu tax nga ni dañ mais nag waa Fuuta nag ñoo ni toll ñoo ni mel bu ñu leen yabe rek bukki bu dabee waxambaane sa doxin bala man ñuy dem seeni gis seeni kat audit yi war nañ cee wax de audit yi war naa gaaw ñu la jëtti ko gis nañu seeni kat yi ñu yor ak seeni wit koy dem ci koo xam ne naqar da koo dal tiis da koo dal njàqare da koo dal xamuñu fu nu ñuy def ñëpp a jaaxle adduna yëpp di ñu metti lu bi ngeen di dem ngeen yóbbu seen influenceur yóbbu seen i tiktokeuse yóbbu seen i télé ba pare naan filmer leen kon ça veut dire que ñoom suñu parce que liñ ko doon jaay doole moo tax mu bëgg ban jaay doole dénoncer jaay doole bi ban jaay doole Bougane si ñun lay jaar ñun pour mu mën a am visibilité Bougane nee na si ñun lay jaar Bougane léegi romb na Ousmane Sonko romb na ba ki nga xam te mooy président de la République Bougane léegi suñu soxna gàddu lay dugg dootu ko defati. ah oui. mais Gallo te ko ci infraction boobu noonu tey ñu bëri di ko ñaanal njëkk ñi naan dañu ko baal ñi naan dañu koy defeere tey lan ngay wax yoon ci li nga xamante ne Bougane def na ko ñu sant ko mu bañ bëgg a dugg zone bi nga xamante ne président foofu la nekk tey lan ngay wax ci yoon ci li mu def. am métit parce que Kébé. ba taxawaay la ci yoon war a am. mais balaa may wax ci taxawaay bi naa ñu ci boo seetloo Bougane ni mu def nii. xam nga pour te dire que Bougane showman la théâtre kat la il faut se faire remarquer Bougane du góor yàlla si sa góor yàlla doon nangoo boot sa ginnaaw moroom gër pour mu lay yóbbaale. ci kan la bootu. mais si Ousmane Sonko ou Diomaye Bougane viom yëpp Ousmane Sonko Diomaye te mooy Bougane moytul boo weddee laaj Ahmed Suzanne Camara maa nga laaj ki nga xam ne Lat Diop yàlla na ko yàlla génne ci kaw jàmm mbaa nga laaj ki nga xamante rek mooy kii nu mu tati femme bi comment dire Jéggi Diop. Bougane gis nga lii béy di lekk bay ñammi nag lekk na ko ne dégg ak moom tey jii gis nga show bi mu doon def noonu ñaata personnes des milliers et des milliers de personnes ñu ngi ci biir ndox mi. est-ce que démb ak tey déggati nga ñoom ñoo ngi di wax ñoom Pape Djibril Fall ñoom Barthélémy Dias ñiy dem tant d'autres est-ce que déggati nga ñu waxati waxu ñi nga xam te ne nekk nañ ci ndox mi kan la ñuy wax ay waxam waxu Bougane je compatis amuñu droit ba ki nga xamante ne mooy Seydi Gassama bi nga xamante ne droit de l'homme moo ma gën a bett à la fin mi nga xamante dafa toogal askan bi mu gis naqar bii dal suñu kaw au lieu moom mu jéem a compatir su ñun mu jéem ñoo massa wala dara posté bi mu posté mu posteel ñu ko mais Bougane la ñu dem posteel ko ne dañ ko war a bàyyi 24 heures 48 heures am maanaam ñun ñi sinistré ñun dans tout ça ñun anañu ñun kon ñoom lu ñu doon woote ñoom ne ñun si ñun la ñuy ñëw pour dimbali ñu ñun après ñun lan la ñu tekki ñun fàtte nañ ñu kon li ma doon wax kon ñun dañoo jaare ñun ay escalier ñëw pour atteindre son objectif kon ñun la ñu bëgg a jaar ñun suñu kaw suñu mettit la ñu bëgg a jël ñoom def ko seen mbégte ñun la ñu bëgg tey campagne may wax Bougane naan ay dee dafa yónnee dafa lancé cagnotte pour lii pour ñoom du ñu dem campagne pour ñu jox ñu ko mais Bougane ko gën a yelloo. mais Gallo ñu ngi faral di dégg ay borom Fuuta ñoom moom dëkk beeg lu si mel ne ay farandoo ñun dañ leen a déggul ba tey bi wala lu bëri ci mbir mi foofu la musiba commencé sama papa la j'ai beaucoup de respect envers lui parce que nag nu ma mel ci politique moo ma ko jàngal mais dafa teggi yoonam ba lu gën a bon
12 ans darañ ma bokkoon ci kenn du toog ci der nag di jëw yàpp du ma toog di leen yàq ndax bu ma leen yàqee sama bopp laa yàq mais 12 ans darañ lu ñu dar rek ci ñoom la njëkkee dem ngeen Fuuta waxal nañu ñoom lan la ñu fa defal du hôpital bu baax du yoon yu baax bu nekkee bu ñu toogoon ñoom def nañ la leen war tey opposition du am fit wala sañ-sañ ñu nekk ci naqar mbaa métti ñu ñëw di dal suñu kaw di jël suñu métti di ko def seen mbégte ñoom dégg ngeen Farba Ngom fu mu waxee et pourtant mu ngi Fuuta waaw bu ñibbisee démb lay doon wala tey mais mu ngi woon Fuuta dégg ngeen Farba Ngom wax si dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Arouna Moussa Dia wax ci di Arouna Dia dégg ngeen Daouda Dia wax ci dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Kalidou Wague wax ci dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Anne wax ci dégg ngeen ki nga xamante ne nii mooy kii Anne mu tudd keneen ki te nekk Kanel te ñu defoon ko kii mooy sama xuloo wàll bi le ministre ñoom ñëpp tant d'autres yaa bokk est-ce que dégg ngeen ñu wax ci. mais ñooñu est-ce que defuñu li ñuy def ci suuf tamit nag. ma ne booy def looy def ci suuf te nga bokk askan nga bokk ci xeet naqar dal leen du suuf mbir mi tollootul suuf mbir mi dañu koy biral ci kaw mais mënu jee dafa bokk ci ñun kon ana slogan ne doo ko bandum bi slogan bi ñu doon woote ne doo ko bandum anam kon slogan ne doo ko politique la bandum bi politique la ñoom daal politique yi ñëw ñu ñëw wàcc si ñun bu ñu joxee tiset jox tegal ñu si juróomi téeméer mais ñu jox leen tiset tegal leen si ñetti téeméer ñu bàyyi seen añ toppaleen di leen tàccul am naa lu ma metti xam nga lu tax boo gisee fuutanke yi opposition bu ñëw rek wala nguur gu ñëw respecté wuñu jaar suñu kaw jàll c'est parce que ñun la ñoo matul li ñu doon ñoo bëgg a jël affaire de mbokk affaire de xeet mbokk bi ñu jëloon démb di Macky Sall na def ko mbokk def ko xeet tey jii ma def slogan Fouta Tampi ñëpp dal sama kaw samay mbokk beddi ma ba sama yaay bi ma jur beddi ma ndax Macky Sall ne ma tegal li ci suuf mbaa ma araamal la adduna ak àllaaxira ma teg ko te ñëpp fonte am naa lu ma am ci Macky Sall wala Fouta Tampi bi dama koy jaay te araam ni ki naan sàngal dégg waxu waajur ak bëgg na bànneexu waajur moo tax ma tegloo ci suuf tey jii lu ñu dal tey ñoom ñoo ñu ko teg ba sama waajur na ma jégal ci kàddu gi lu ñu dal tey ñoom ñu ko teg parce que tey au lieu ñoom ñu bàyyi ñun ñu xeexal ñun suñu xeet xeexal li nga xam te mooy suñu di revendiquer suñuy droit ba am suñu wàll ci nar bi mais ñoom ñoo ñu bës ci suuf ndax slogan ne da ko ba tey ana Macky Sall lu muy dem tàggu na leen lan la leen tagga ci taabal bi ana njariñ bi ana tey jii nii Macky Sall mi ngeen doon toog di ko yuuxul di ko tàccul ana tey Ousmane Sonko mi ngi jëloon diaboliser ko ci Haalpulaar yi ne dafa bon bëgguñu dafa ñëw pour déstabiliser ñu dafa ñëw pour jël xeetu Haalpulaar yi def leen ay noonu pourtant ñoo kooku ñu def noonu kooku ñu jël wax ko lu bon ba man mii toog ñu wax ko lu ñaaw wax ko lu bon diaboliser ko sunu yaay ak sunu papa yi nekkuñu ci réseaux sociaux yi mais ñu ngi woon ci whatsapp yi nekk ci groupe whatsapp yi ñu fay yónnee di wax lu nekk ba ci man miy toog ba sa wéebu du tànk man duma jël ci kenn exemple sama bopp laa jël exemple tey jii bi naqar ak tis dalee ci ñun balaa ñoo gis tey ñooñu noonu tey ji doon ñëw naan ñoon bandiraabe ko onoon kaldan mi tey ki ñu doon diaboliser tey le président de la république wàcce sur le terrain ñëw ci suñu secours ñëw pour dimbale ñu kon tey jii ñun tey ji Macky Sall mettre nañu en mal ak population bi mais mettre nañu en mal ak Ousmane Sonko mettre en mal aussi ak Bassirou Diomaye Faye te nag preuve baa ngi nii Fatoumata su ma la déggee ngay wax nii dafa mel ni yow li gars yi di waxtaane ci suuf ngay dëggal dafa mel ni yaa ngi ci yoonu transhumé nag ndax tey Fatoumata su ma ko déggee muy waxee nii ak Macky Sall ak ni waxee nii ak Sonko dafa mel ni fi mu ne nii nag dangaa ne ci yoonu dem ci beneen boor bële. wala dëgg gee leer ci ay bëtam léegi mu xam ne ñii Sénégalais la ñor ñii Sénégal ñorul leen. merci beaucoup maa ngi ci yoonu transhumé ci benn ci benn kii nu mu tuddati ci benn parti laa nekk ci yoonu transhumé te maa ngi ci te maa ngi rëcc lu bari nag bu ma yéexee transhumé ci parti boobu ndax parti boobu rek kay dëgg parti boobu wóor parti boobu jara àndal te ku ànd ak parti boobu ku ne doo fanaan biti mooy maa ngi ci parti sénégalais je suis une patriote je suis pas passif je ne suis pas ni APR mais je suis patriote bokk ak sénégalais nekk dëkk ci wetu sénégalais maa ngi ci parti boobu. Gallo waa parti boobu de dégg naa bu nekkoon ci parti bi bëgg a ñëw si ñoom dañ lay tuubal loolu moom la waxal ma ko Fatou. waaw man d'accord. loolu tuub na ba pare dafa mel ni tuub na de nee na foog ñu tuubal la de. waaw xam nga nag sénégalais yi mën naa ne sax tuubal nañ ma ba pare ndax Gallo koo waaye mën a àndul te àndoog sénégalais yi rek yàq nga ko ndax ñun nu ñu mel tey sénégalais yi la def nañu ay erreur yu bari te duñu rus duñu rëy chaque jour dañuy tuubal yàlla di leen tuubal di leen jéggal bu baax réccu nag day fekk jëf wees lu xës ba weesu moom mënoo muusa ko waane ba effacé ko mbaa nga gome ko
mais nag ñu ngi jéggal war bu baax a baax a baax a baax fu Sénégalais mën a nekk te mu masala sa ngëm-ngëm wala sa pas-pas ñu ngi jéggal di ñaan yàlla nag ñu ñaanañ ci yoon bu ñu nekk dina metti dina yàgg dina bëri xaaxam mais ñun ay patriote lañ ñun ci côté patriotisme nag mooy bëgg sa réew patriotisme mooy nekk sa wetu réew patriotisme mooy xeexal sa réew mais nekkuñu benn parti politique nag suñu parti politique bopp lañ nekk muy parti bi nga xam te ne mooy les Sénégalais waaw foofu lañ nekk. mais élection législative anticipée yi ban jàngat nga ci am yow en tant que nit buy topp politique. boo si doon def jàngat sondage bi ci fan la féete. Gallo nga may ma tuuti ma delluwaat en retour balaa may tontu foofu. allez-y. dañoo gis Barthélémy Diaz gis Pape Djibril Fall tant d'autres. ñu dem Barthélémy Diaz bi Bougane génnee day dem Barth demul. barki Demba Ndiaye maa ngi jéggoon rek exemple rek laay joxe bu kenn yàq samay wax dañoo gis keroog bi mbënd amee Touba Barth dafa yóbbu ay moto pompe dem taxaw sinistre Touba yi ñun tey ji ñoo gën a soxlay moto pompe defe naa soi-disant opposant yi bi ñuy dem Barth mënoon na woon a jox ay moto pompe mbaa mu jox leen ceeb wala dëwlin Barth nag ñu ngi sant yàlla ñun Haalpulaar Barth mësuñu boole ci boppam ñun mësuñu ko boole suñu bopp moo tax nag Barth dañoo écarté ñu nit ñu déshérité ko si ñun ñu am fulla gu mod ni Fuuta ni mu toll doo gis kenn nit ku ne man Barthélémy Diaz mooy sama candidat xam nga ndax lan loolu parce que ñun dañoo mat li ñu doon Barth mësul wax ba tuñu Haalpulaar yi Barth mësula wax ba waxu Haalpulaar yi Barth xamul Ndakaaru ak Fuuta ñaata kilomètre la ñu am fulla ak mot googu mais bi ñu gisee ñu jàpp Bougane Gueye dañoo gis Barth posté ci muru Facebook am ne leen dans quelques heures je serai à Bakel. Pourquoi Barth? Pour faire ton show. Barth gis nga gor wala doomu aadama Gallo bu ngoo jeexee ci war di seetoo dara doomu aadama naw dañ koy naw ci ay jëfam naw ko ci ay waxam waaye naw ko ci kóllëre yow Barth li ngay def mënuñoo saf duñu dugg xam nga tax mënuñoo saf duñu dugg Barth tey boo dégg ba dégg monsieur le maire de la ville de Dakar c'est grâce à Ousmane Sonko gàtt ba nga jëlee Ndiaga Seck def ko la nga ko war a def nga am procès metti woon loolu jàkkaarloo nguur gi mënoon metti woon loolu Barth Ousmane moo xuus jàllale la Barth kenn gëmu la woon sa papa nekk ci politique bi sax àndul ak yow nekk parti au pouvoir ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko gëm la jël la taf la ci li nga xamante ne mooy Sénégalais yi imposé la patriote yi ba ñu bëgg la ba nga dégg monsieur le maire de la ville de Dakar tey kooku nga dellu tey def ko noonu def ko ennemi waaye nag ko iñaane sag ndono sag ndeewin ñaaw Barth man doo sama référence Barth yow fu amul dara doo fa dem Barth xam nga yoon la sàmba àllar nga Barth yow bëgg nga gis ngay ma ndax tey jii fi nga dem ne dangaa dem pour li nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany dangaa dem pour ma saw ko Barth pourtant mën nga ñëwoon masawaale nag ñun waa mënd gi ndax ne ngeen mënd gi leen taxawoon a jóg Barth de sa wax yëpp dégguma benn yoon boo tuddee waxu mënd gi waxu mënd gi waaye waxu Bougane Gueye Dany ngay wax kon ñun boog da ngeen ñoo defal escalier ñun pour ñun suñu malheur ñun ngeen def ko seen bonheur peine perdue Barth tu es un personne non draguant xaw ma naka lañ koy français wax ma ko may ma ko non naka non gradant ndax yow waaw ndax yow Barth yow loo am rek ci barke mu sellu mi nga koy dunde kon donc yaa yéy nag waaw moo yéy nag di tëb di fatti war na la Pape Djibril Fall ak maa ko na woon mais ba tey lan amul benn raison bu tax nga war ko bañ a naw est-ce que ma wax la dara ma wax la benn secret parce que Seydina Mohamed sama bakkanu njaboot ci député yi Pape Djibril Fall laa voté te boobu maa ngi gën a peer billaahi parce que bi ma gisee Pape Djibril Fall toog ma gis incarnation Pape Djibril Fall ba tamit weex tàll mu ànd ak ngëm-ngëm pas-pas détermination ak bëgg réewam ma ne voilà l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ma am ci moom ñeewantal moom laa voté masuma ko woo masuma ko lijjën mais dama amoon ci moom yaakaar waaye gis nga bi Pape Djibril Fall commencé takki verre nga xam ne Pape Djibril Fall dëng na ba raw ni garab yi. ah Diomaye dee ngi takki verre moom. du benn boo seetloo Pape Djibril Fall bi mu doon non du benn Pape Djibril Fall bi mu doon jàkkaarloo ñun Pape Djibril Fall daawul takk verre bi mu nekk ci yoonu dëgg nekk ci population bi nekk ci wetu Sénégalais mosul takk verre te jooy yomb ko woon waaye gis nga Pape Djibril Fall ba mu virasé nar a ànd ak ñoo xamante ne seen poos
ñoom seen bopp seetlu nga wala ma opposition bi kan ci ñoom moo génne feuille de route wala génne ñu loo xamante ne mooy projet li mu bëgg maanaam li mu bëgg ci biir Sénégal ak bu ñu ko voté lu muy defal Sénégal yi gisoo ko xam nga lu ñuy topp ci ginnaaw ay góor yàlla wala topp suñu naqar ñun pour ñoom mu mën ci am lu ñu bëgg kon boog Pape Djibril Fall vraiment dellu frère donc amagoo dara looy ñàkk sa avenir mu ngi sa kanam te man gëm naa ne am nga avenir ci politique bi am nga compétence bi boo waxee nit ñi dañ lay dégg frère da nga daan wax par 3 minutes 4 minutes ba loo wax dañ daan gong léegi loo wax sax 30 secondes yu mat newoo ci dëgg nga jéggal ma dëgg ci kàddu yi mais defe naa ne jot na nga deltu ginnaaw jot na aussi nga ñëw ci côté population bi nekk patriote nekk ci côté askan bi moo gën ngay nekk ci ñii mësuñoo bëgg réew Bougane Gueye Dany bi mu fi nekkee ba tey Bougane Gueye Dany mës ngaa dégg ñu ne la tool bii moo ko moom wala teen bii moo ko bënnal waa Ndar gee Ndar gi mu soqali ko lu mu fa def teen sax defalu leen ko robinet sax amuñu ko fa Barthélémy Dias bi c'est le maire de Dakar balaa moo mën a def dara rek mbir am mu buruxlu ndax xam na ne li mu am lu ne Sonko ko jox maanaam moom ci barki Sonko lay dund kon foog mu jéem a marqué empreinte am léegi damay laajte man lii kon lan la tekki sunu naqar ñu sunu métit ñoom ca la ñuy jaar ñoom pour am seen bonheur